salaamaaleykum la famille maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi am jàmm ak tawféex c'est Kër Baye Bëgg production gars yi di leen wax ne abonné leen di partager di like mais gars yi li ma xew sa Pikine Fatou Kiné Gueye nañ fekk bërëbam bi mu liggéey dafa daan dooleem dafa ñàkk jarañu lu mu am yóbbul ay njabootam ak ay waajuram ñu fekk ko fa nag ray ko jëf ju ñaaw moo am sa Pikine. kon nag yéen a ko gisandoo Fatou Kiné ñu fekk ko Pikine fi mu daan dooleem dafa liggéeyee ñi dem agressé ko ray ko lii jënwul maanaam réew mi rek dañoo waroon def képp ku sàcc ñu dagg sa loxo boo agressé ñi ray la mais nit da ngay tiim nit di ko ray mel ni ku tiim sam xar di ko ray ni loolu yënwul maanaam fii borom bi rek moo dogal ray ak dundal mais du keneen mooy taxaw si àdduna ni kii maa koy rey nit ki nag góor dafa war a dem jariñu ñàkk jariñu mais doo fekk koo xam ni day liggéey ba bëgg a dee daan dooleem ñàkk nga dem lekk ñaqam ray ko agressé ko yóbbu nangu lim yor yóbbu ko loolu yënwul maanaam nañ bàyyi suñu jëf ci bon ji nekkee rawat nag agresseurs yi nañ bàyyi liñ nekkee dem liggéey. mais pourquoi Sénégal pour lan te Sénégal duñ la sàcc sax yem si de rey lañ siy def rey pour lan dafa yomb. non lii dafa yéeme ne da nga def crime Sénégal da nga def crime bu garaaw boo xam ni mooy rey nit ñi jàpp la tëj la ñaari weer bàyyi la nga génn nekk sa la neexoon di def loo neex loolu nañ ko bàyyi fii dañoo war voté loi boo xam bis ku rey nit dañ lay rey boo sàccee dagg sa loxo loolu bu ñu ko defee lu bari dañ arrêté lii nag Serigne Cheikh waxoon na ko réew mi nañ ko sang bañ koo sangee deret instant moom réew mi moom deret lañ ko sangee parce que agression bi bari na ray bi bari na te loolu yërul maanaam nit du dem di liggéey daan doole nga fekk fu mu liggéey bërëb bi mu liggéey nangalum yor teg si ray ko néewal ko doole lii nag metti na carrément maa ngi koy jaale waa famem waa adduna bi di ko ñaanal suñu borom xaaru ko àjjana fi mu jëm ni yàlla na ko dàqal fi mu jógee Fatou Kiné maa ngi lay ñaanal suñu borom mu xaaral la àjjana gars yi di leen wax ni abonné leen partager leen di like yi s'il vous plaît gars yi abonné leen di partager di like yi instant yi ma bëgg matal 1000 abonné rek gars yi abonné leen partager di like yi s'il vous plaît